bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala sayidina wa maulana muhammadin muqimi sunna wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindéef yi waaye di julli di sëlmal ci sunu sang muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba di nuyu waa diwaan waa karaamati xattu yaddi nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou ak mbooleem kilifa yi ci biir jotaay bi yëpp rek ku lim doo matal wala nga am ñoo fàtte moo tax képp ku sa numéro nekk ci biir karaamati xattu yaddi yi maa ngi lay nuyu di la ziar waaye nag am mbégte nag ci ñëw nag fas yéene waxtaane xasidak mafatixul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. xasida googu gu tedd googu gu màgg googu gu gànjaru googu nga xam ne ci baxru rajas la ko sëriñ bi way mu nekk limu ay baytam nekk saadu 374 te saadu mooy bonheur texe danaa ci ñëw ak ni mu nekkee alhamdulillah loolu danaa ci ñëw insha allah. sëñ bi way na ko ca Tuubaa gu njëkk ga ba as Cheikh Mahamadinil Fadil di gane àddina sëñ bi wayaat na ko ca Jolof bii ñu yor nii mooy bi sëñ bi mujj way ci Jolof ci tabyiidu maa nusixa min al qidam. kon xasida gi li ko tax a jóg nag dëgg-dëgg mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye sëñ bi boole na ci tagg boole na ci wéetal yàlla boole na ci ñaan boole na ci sant boole ci zikr ak sukkur xasida gu yéeme la gu neex la. maa ngi ciy siyaar sama xarit sama wëllëre sëriñ Mbàkke Sow bëgg lool mafatihul bishri ak sëriñ Abdullahi Cissé Baye Fallou Cheikh Mahamadul Fadil ñooñu moom bishri la ñuy nooyee maag ñoom ak nun ñëpp. kon nag waxtaan wi nii la nar a demee dinaa ñëw nag ci tur wi mafatihul bishri wal amni wal janna tur wu frappant la. tur bi rek doy na mën naa cee def mënees na cee def ci kàttanu yàlla ay jotaayu ndax tur wi nag dafa riis nag mafatihul bishri wal amni wal janna moom nag valeur numéro gam mafatihul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna 3706 la 3706 moo tolloog xannaanu 109 fois 34 moo lay jox 3706 mooy mu tolloog mafatihul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. te danaa ci ñëwaat ci wàllu numérologie ci xasida gi danaa ñëw ci xasida gi fu ko sëñ bi bindee naka la ko bindee technique yi mu ci def yan weer la ko bind mat moom bi contenu bi loolu yëpp danaa ci ñëw mustaxsanaatul lafsiya wal maanawiya xannaanu gi ci nekk moo tax latif bari ci loolu yëpp danaa ci ñëw waaye jëmmi nag inna allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mooy xasidak mafatihul bishri jëmmi aaya boobu mooy mafatihul bishri waaw kon xasida gu yéeme la gu neex la waaye nag mbokk mi bul yàkkamti ma ñëw ak yow nag ci mafatihul bishri wal amni wal janna man daf maa yéem ndax dafa xóot dafa fees dafa bari maanaa
danaa ko jël ci wet gu ne ndax turu xasida gi du turu adabi rek waaye nag xaritatu aqadiya la wéetal yàlla éducation la cheikhul xadim radiallahu taala anhu sunu sëriñ sunu yaakaar résima ci yoon wi nit ki mën a jaar ba mucc am sécurité am texeg àddina ak alaxira waaye mu def nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy caabe ji nga xamee ne moo dajale moo ëmb yiwu àddina ak yiwu alaxira gis nga mafatix la wax mafatix jamhu miftaax caabi du benn caabi de waaye caabi miftaax mooy li ngay ubbee caabi ji nga xam ne mooy ubbee clé waaye fii nag les clés la wax kon ci istilaax mooy sabab yi ngay jaar ba àgg ci li nga bëgg mooy yi lay yóbbu ci sa xaayaat say objectif loolu mooy miftaax kon gis nga miftaax kon ndeke caabi bonheur sécurité ajjana ku bëgg ñetti caabi yii ku bëgg seeni caabi ah sëñ bi dan la ko waxal ci biir mafatihul bichri kon mafatih nag mën naa nekk askar wala jëf yi ngay jëf te yàlla da ci ubbi caabi xol maam xol yi tëju kon mafatihul bichri xol yi tëju lay ubbi kiraay yi dox diggante jaam bi ak boroomam moom lay wuññi moo tax benn bunt yi tëjee duñ ko ubbi benn bunt ci bunt yi tëjee duñ ko ubbi mukk lu dul xanaa ñu ubbi ko ngir lan kon mafatihul bichri wal amni mi ngi noonu kon ci caabi sharia miftaaxu shar'i rabbaani yi ci lañu ubbee yii ci wàllu rams salaatu ala nabi julli ci yonent bi mooy caabi ju mag ji nga xam ne ci la yàlla di ubbee mboolem bunt yi moo tax mu ne mafatihul bichri wal amni wal janna fi salaati danañ ci ñëw kon mafatih mi ngi noonu al bichri nag mooy belli ubbi ko dënn mbégte gu fés ci istilaax mooy mbégtem xol ak daluk bakkan ci sufiyanke mbégte moom leer la gu yàlla di mbëbëstal ci xolub jaam bi su baree julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama su ko defee mu jóge ci xat dem ci ak yaatu ci wàllu ishaara bichri bi jeexital la ci jeexitaluk nangu kon ci wàllu rams képp ku bari looy julli ci yonent bi sa xar kanam leer belli zahira baatinan ci biir lu njëkk ci l'apparence kon fi salaati wa taslim kon la wax nag caabi mbégte al amn nag fil mafatih wal amn al amn nag mooy nga am sécurité doo am looy ragal doo am stress al amn dal la goo xam ne nii ci àddina la ak mucc ci diine bu dee ci sufiyanke al amnu mooy nga am sécurité xol ci ñaaw njort ci yàlla ak ci alxalaqul wujud yi ci wàllu isaara dëgg-dëgg al amnul xaqiqi yi du ca force waaye ci connexion la ak yàlla ramsiyan julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moo tax a jug mafatihul bichri tatala ci wàllu ruu ci lépp looy ragal ci zahir ak ci batin kon caabi yi nga xam ne ñooy ubbi mbégte di ubbi sécurité te nag al amnu ci alquran mooy alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu ñi gëm yàlla te seen gëm yàlla googu koojuñu ko ak bokkaale ñooy ñi am nu dëgg ñooñu mooy ñu jub am na googu la sëñ bi di wax fii ci mafatihul bichri wal amn kon tawxiid ju mat sëkk gëm yàlla gu mat sëkk te ant ak genn bokkaale moo mën a indi am na gi sëñ bi di wax ne mafatihul bichri googu
julli ci yonent bi caabi loolu la wal janna aljannatu nag ci loxo ci linguistique mooy jardin mooy tool bu bari ay garab moo tax ajjana jële ca ëllëg ñu tuddee ko aljanna li sitriha ma fiha ci istilaa aljanna mooy këru xéewal ga yàlla prépareel ñi nga xam ne gëm nañ ko ci suufu yanke nag ajjana dafa am ñaari daraja jannatul axira ak jannatul xurbi wal maxrifati fi dunia ajjanay jege yàlla ak xam yàlla fii ci àddina wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani ñaari ajjana yooyu benn bi fii ci àddina la ku ko mosul doo mas balee moo tax am na ñoo xam ne fii ñi ngi dund fii ci àddina ñi ngi dund ajjana allahu akbar képp kuy julli ci yonent bi wala ngay jàng mafatihul bisri yaa ngi ci ajjana njëkk ajjana ju mag jooju yàlla dige ëllëg allahu akbar yaa ngi ci ajjanay jege yàlla yaa ngi ci ajjanay xam yàlla moo tax ku ñam ajjanay tudd yàlla ci àddinay julli yonent bi bu ko defee ëllëg dugg ajjanay àllaaxira dana yomb ci yow mafatihul bisri day joxe mbégte di joxe sécurité di tàbbal nit ki ajjana bu ëllëgee salaatu ala nabi nag mooy jiwu ajjana ci xol nit ki di ko dund ci biir xolam fii nag xarfun yadullu ala al ihtiwaai wa sababiya yiw yëpp lam ëmb mi nga daje ci benn mbir ci ban mbir la daje muy fi salaati ci julli nag assalaatu mooy adduha istilaahan mooy taggug yàlla ak ay malaakaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci wàllu suufu yanke assalaatu connexion gu dappatu la diggante jaam bi ak alxadratul muhammadiya bépp ci wàllu isaara gépp julli ci yonent bi dellu sallallahu alayhi wa sallama dellu la ci cosaan li nga xam ne mooy annoori yu ramsiyan nag ci wàllu symbole assalaatu mooy dunduk ruux moom julli ci yonent bi ni nga xamee ne ndox mooy dunduk yaram wa taslimi julli ak sëlmal nag ala tufiidul istilaa wa taalluq yàlla nekk ci kaw ci wàllu isaara julli ci yonent bi dafay yëkkati jaam bi waaye nag du wér mukk lu dul moom mu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muqiimu sunna nag ki saxawal sunna te mooy at tariqatul mustaqima mooy yoon wu jub ba istilaahan annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mooy ki taxawal sariha yàlla bi ci wax ci jëf ci xaal sufiyanka nag muqimu sunna mooy balance bi nga xam ne ci la ñuy peese mbirim nit ki ak ay maqaamam ci ishaara yoon munta àgg ci yàlla jëm ci yàlla bi leqti da en tulul ak roy te ki ñu roy nag mooy ki taxawal sunna indi sunna ginnaaw ba mu leeralee suñu borom jox ko sariya muqimu sunna mooy umudul xayma mooy li nga xam ne bu rotee rek lépp rot kon cheikhul xadim radiallahu anhu dafa bëgg a wax ne mbégte ak sécurité ak ajana zahiran ci lu feeñ wa baatinan ak ci lu nëbb deefu ko am lu dul ci benn caabi muy ban kasratu salaati wa taslim mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baril ko ak sidqul ittibaax li sunna ak dëggug topp sunna si yonent bi moo tax mu indi julli fi salaat wa taslim ala muqimi sunna allahu akbar kubra muqaddamatul mafatihul bisri nag ku koy jàng moom jàng ko doy na barik julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon lii mooy unwaan mooy turu xasida gi mafatihul bisri tawxiid la bila xulwin maabala bila inqilaab roy yonent bi la bila ibtidaa julli ci yonent bi gisañ bi def ci biir mafatihul bisri mooy yéwénal xol mooy yéwénal sóobu mooy almasir kon man na maa yem fii tey ngir bañ a guddal su beneen yoone ma ñëwaat ak yéen ci dëggi nag mafatihul bisri wal amni wal janna danaa ko leer leen nu ne
danaa ko leer rek nu ne moom incha allah mafatihul bisri bu fekkee may ngeen ma nopp waaye daal nanu xam ne xasida gu riis la gu valeur la gu gànjaru la gu gaaw ci jegeloo nit ki yàlla jegeloo nit ki yonent bi gu gaaw ci faj xaajo gu bari leer lool ñi ko mos xam nañ ko kon na bokk ci la ñuy dundalee weer Rajab bii mafatihul bisri moom nag jëmmi inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi moom la aaya boobu danaa ci ñëw ñu jàngat ko toj ko incha allah